salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp Askan Wi TV dañu bëggoon a ñëw tey joxe sunu jàngat ci sortie bi nga xamee ne Ousmane Sonko def na ko démb par rapport ak meeting d'investiture bi nga xamee ne Pastef moom la amoon yéene def tey ji gouverneur ak préfet yi daal di leen koy gàntal Ousmane Sonko nag bi mu génnee def na loo xam ne lu ci bëri ci sénégalais yi doon nañ ko xaar ndaxte su fekkonte ne dañu forcé ne dañuy amal meeting bi malgré tere yi am na su boobaa it mën naa metti ci ñoom lool waa Pastef waaye it mën naa metti ci réew mi ndaxte yëngu-yëngu yi moom su amee réew mi yëpp ñoo koy yëg kon li nga xam ne Ousmane Sonko def na ko tey gis ne dañ ko tooñ ndaxte meeting bi gouverneur ak préfet bi nga xamee ne ñoo ko interdire bu dee ci ay texte rek amul benn texte boo xamante si ne ci lañ sukkandiku bu leen mën a permettre ñu tere ko ndaxte lieu privé boo xam ne nit ki day fay def fa lam fay def foofa li ñuy wax seen xam ma lan ordre public yooyu loolu mënu fa am kon muñ leen kat réewee te indiwuñ texte te administration ku nekk xam ne ci ay texte lay dox du doxul ci samay xalaat ak njortu naa ne loolu amul ci administration texte la texte yi lii la wax nga lire texte yi mu ne la nangam bi bu amee lii moo ci moom nga war a def waaye administration doxul cim xel te ñoom préfet yi ak gouverneur li mu def dañ koo teg ci seenum xel ak seenum njortu naa loola moo tax woote gi Ousmane Sonko woote jàmm nii defe naa leçon la war a doon ci camp boobu nga xam si ne moom la jàkkaarloon bu dee mën nañ koo wax camp état bi wala ñu mën koo wax camp Benno Bokk Yaakaar moo di ne yenn yi def ko di xaar nit ki fekk si la ci mu doon loo xam ne bu la ca fekk see dafay indi aw ay bañ koo def moo gën ndaxte def gi nga koy def yow xam nga ne lii nit ki bu la ci fekk see musiba rek lay indil réew mi su fekkente ne nag ñun ñëpp jàmmi réew mi képp moo ñu tax a jóg war nañuy xool li ñuy def ban njeexintal la mën a am te it lu ci mel ne tere waa Pastef ne leen doo leen fii rassemblé woo ngir def seeni meeting wala yu ni mel loolu mënul wéy kon buñ ko defee tey jii ñëpp xamoon ne bu fekkonte ne waa Pastef foncé nañ ne dañ koy def par force musiba mën naa am ci réew mi ñoom ñi daal di woote jàmm jël lépp la leen naqare ak la leen neex yépp ñu boole ko jël ko teg ko ci suuf leçon la war a doon ëllëg pour gouverneur ak préfet pour que ëllëg ñuy boole li leen neex ak li leen naqari ma daal di bàyyi ñi nga xamee ne ñoo bëgg a def seen ay meeting ñu daal di koy def ci jàmm ak salaam ndaxte fii Sénégal coow li bari na waaye amagul benn ndaje boo xamante si ne autorisé nañ ko mu am débordement yàlla bu mu mas a am waaye ndaje yi fi mas a am yëpp te andi li nga xamante si ne mooy débordement mooy ndaje yi nga xamee ne dañ ko autorisé wul waaye bépp ndaje buñ mas a autorisé moo xam muy Pastef moo xam muy faneen dañuy def la ñuy def ba mu jeex taag ñu ñibbiwaat ci seeni kër ci jàmm ak salaam kon su fekkente ni ñàkk gee autorisé bokk na ci li gën a indi tension ngay continuer di tere ay ndaje yow bokk nga ci ñiy suuxat li nga xamante si ne mooy ay wii am ci réew mi loolu muy dëgg bu ñu waxee nag ñu ne lañu xam ak lañ yëg kenn yëg ko waaye am na loo xam ne dafa yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa ci doomu aadama leneen li ci des moo dina li ko Ousmane Sonko remplacé muy branché yi mu wax waa Pastef ñi nga xam ne bokk nañ ci parti bi ak seeni ay sympathisants ñu takk ko branché yi nag di jar li nga xamante ne mooy 1000 francs ñoom ñu koy jaay mu ne jënd gi day dimbali parti bi ci financement waaye tamit day wane ne
yow yaa ngi soutenir parti bu baax a baax nee na message boobu la branche lay di jàllale. beneen bi ci des mu ne ci bisub tey jii ci samedi bi ku ko man it nga sol lu rouge moo xam bu dee yére bu rouge la moo xam bu dee ab t-shirt bu rouge la sax wala pantalon bu rouge wala dàll yu rouge wala fulaar bu rouge moo xam daal lu rouge daal na nekk ci saw yaram ngir wane ne yow lii nga xamante si ne jàpp nga ne ñii def ko muy préfet ak procureur mënoon na andi aw ay te yéen jàmm ngeen bëgg ñu mel noonu ñu koy mën a moytu ci réew mi di def daal ay jéego yoo xamante si ne daf ñuy indi ci jàmm ruus li loolu la ci wax ne mooy message bi nga xamee ne moom la ci bëgg mu jàll. beneen bi ci des it muy ndaje ma waroon a am ca stade ba ñu soppi ko def ko li nga xamante ne mooy concert casserole nag amoon na fi amaat fi kon dafay mel ni bii mooy ñetteelu yoon boo xamee ne Ousmane Sonko woote na ko muy concert casserole boo xamante si ne nee na 20h30 bu jotee ñu daal di koy tàmbali tegu ko muy loo xamee ne it moom it message lay doon boo xamee ne liñ ca jublu moo di mu nekk message national waaye it mu nekk message international boo xamante si ne dafay law ci àdduna bi yëpp ndaxte yeneen média àdduna bi yi nga xamee ne ñoo ngi ci Sénégal danañ mën a jël concert casserole boobu tasaare ko ci àdduna mu daal di jàll te liñ cay jublu comme message it moo di ne wane ne am nañ ci réew mi ñoo xamante ne ñu ngi leen di bundaxatal malgré nag ñoom ñoo ngi woote ak jàmm waaye camp bi ñu jàkkaarloon ñoom dañ leen di bundaxatal ak yu ni mel comme li nga xamante ne tere nañ leen seen mbir moomu te tegowul ci yoon ñu jéebaane ko ci àdduna bi yëpp ba àdduna bi teg ci seen i bët bu ko defee ëllëg luy xewit mu nekk responsable yi ñi nga xamee ne ñoom la jàkkaarlool ndaxte tere yi mënut nekk loo xam si ne lu wéy la te loola sax ca la waxee ne dana sàkku ci ñi nga xamee ne ñooy waa Pastef ñu daal di wut ab journée boo xamante si ne ci Sénégal gi yëpp 46 départements yi danañ fa woote ay rassemblement maanaam 46 département bu nekk daal di woote rassemblement fa mu nekk te loola nee nañ buñ ci yegsee dañ koy def avec autorisation wala sans autorisation loola wax na ko ci biir discours bi waaye tamit këram gi nga xam si ne barricade nañ ko it ñëw na ca daal di wax ne am na doomam bi nga xamee ne daf doon def bac ren ji sax mu jëw ko am te it li tax mu jëw ko am moom jàpp na ne barricade bi nga xamante si ne barricade nañ ko foofu ci këram nga xam ne dafay impacté ci xale bi ndaxte loolu ko rek xam na ko jël sa kër tëj ko mënoo génn mënoo dugg xale bi ay xaritam du ñu génn du ñu dugg moom itam mënul génn seeti ay xaritam mënul dugg ni mu ko bëggee loola dafay impacté ci xelum doomu aadama bu ci nekk loolu loo tenir daf lay faaw mu impacté la rawatina bu fekkente ne da nga nekk ci lu mel ne wàllum examen boo xamante si ne dafa soxla concentration nga am loo xamante si ne daf lay très concentré wu ba pare saa sooy génn ñi lay fuuyee ak yu ni mel boole ci téye woon la ba mënoo jàngi nga xam ne ay fan def toog nga ko jàngi woo ba à la fin sa waa école ñoo la mujjee jàppale ci ab grève boo xam ne seen organisé nañ ko ci école ba ngir nga mën a ñëw jàng yooyu yëpp ku nekk xam ne ne forcément dana impacté ci xale bi ba concentration bi mu waroon a am duutu ko amati kon comme ni mu ko waxee mënul wax directement que ne barricade bi moom la koy giñ carrément waaye impacté na ci li nga xamante si ne mooy échec bi nga xamante si ne doomam boobu échec na ko te loolu lu yenu maanaa la ku nekk xam ne ne yenn mbir yi xajul ci bopp mag rawatina sax bopp xale rawatina koo xamante si ne dafa war a def ay examen yoo xamante si ne ku nekk xam ne ne bac ku koy def ku nekk ci kër gi gis nga ni muy concentré woo nga xam ne daanaka duñ génn seen i néeg sax toujours ñoo ngi concentré woo di jàng loolu nag bu fekkee da ngay am loo xam si ne daf laa perturbé ba mënoo concentré wu mën na laa xañ bac bi effectivement loolu mënees na ko njort waaye tamit jafe-jafe ya nga xam ne moo ngi koy dund ca biir kër ga moo ko njaboo tamit ñëw na ca lu ci mel ne parfois courant bii dem ak itam sax connexion bi nga xamee ne moom it mujjee na dem
te ñi ko waroon a defar dañuy ñëw ñu ne leen doo leen dugg ngir defar ko loolu ak muy loo xam si ne lu yéeme la lool ba moom wax ne na sax connexion bi mu demee technicien bi ñu ñëwee ñi ne leen doo leen dugg dañu obligé di def ak ñoom réparation à distance maanaam woo leen téléphone téye téléphone bi ñu leen di expliquer fi ñu war a jaar mais nee na bi ñu toppee fil gi dañoo gis ne dañ koo dagg nga xam ne seen genre sabotage la boo xam ne dañ koo def ba pare daal di tere ñi nga xam ne ñoo war a ñëw mën a defar loolee ñuy yegg si fa ngir mën koo defar loolu yëpp nag mu koy dund ci ay injustice ak ay coono boole ko ak njabootam ndaxte loolu mooy li ci metti bu fekkoonte ne xañ na moom kese la ak njabootam nekk fee sax mën na ko bañ a metti lool mën naa bañ a metti lool waaye jël say jabar ak say doom tëj leen ci benn kër ne leen doo leen génn loola doy na waar te it seetaan géet maanaam yàggaay bi mi ngi bëgg a yàgg ndaxte xaj na ñu ci bëri ci ñun njortuñu woon ne mbir mi mën naa yàggee nii waaye mi ngi bëgg a yàgg te it teguwul ci benn dëgg teguwul ci benn yoon kon defe naa war nañ ci taxaw ndaxte tooñ gi bu doon tane ci Ousmane Sonko képp la nga xam ne da nga naan sax homme politique la bu jàkkaarloo ko état wala nga ne homme politique la bu jàkkaarloo ko Macky Sall dañuy defante ñoom ñaar nga ne waaw waaye nag jabar yi Ousmane Sonko ak doom yi Ousmane Sonko wax dëgg yàlla seen yoon warul nekk ci mbir mi te lii ñu def nii tooñ gi dafa dépassé jëmmi Ousmane Sonko waaye dafa wàcc ba ci ay jabaram ak ay doomam ndaxte mënatuñoo dem mënatuñoo dikk kenn mënatu leen seeti mënatuñ seeti kenn boole kooku la ñuy dund ci biir kër gi yëpp ci ay jafe-jafe loolu ñi bëgg jàmm ci réew mi war nañ cee dox xool mbir yi ñu teg lépp ci dëgg ndaxte mënuñ ñàkk a nekk ci dëgg ba pare na dañoo bëgg jàmm ku ko bëgg aussi da ngay njëkk a nekk ci dëgg di dox ci dëgg tey wax dëgg waaye buñ fi nekkee di naxante gis dëgg gi lànk bañ koo wax it ba pare naan jàmm dañuy nax suñu bopp ndaxte yàgg naa koy wax te dama koy waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bi mu koy wàcc ci kaw suuf sax ngir mu andi dëgg moo taxoon ndaxte dëgg bu amee mooy jàmm am bépp yonente boo xam ne suñu borom mos na ko yónni rek dëgg lay njëkk a teg ci loxoom ndaxte dëgg mooy jiitu avant lépp dëgg lu mu nekkul rek du yàgg teyit jàmm du ca mujj kon réew mi bu ñu ko bëggee defar yomb na lool nañ fexe lépp tegu ci dëgg di tey wax dëgg te yàlla tax rek bu ñu ko defee jàmm dana am ci réew mi bu ñu ko defee nit nag nañ xaar te séentu kenn bëgg ko waaye ay musiba danañu dab incha allah loolu moom jarul sax nekk fii di jaayum xel mu rëy naan jàmm te doxoo jëm ca jàmm ja wala waxoo loo xamante si ne mën na andi jàmm ji kon yàlla nañu yàlla defal jàmm te jàmm ji mooy nekk ci dëgg tey wax dëgg te yàlla tax yàlla nañu ko yàlla defal jërëjëf.